xekma bi mu ci tafal ci xekmay borom Tuuba yi ci majmuwa bi daa wax ne daa am ku ñëwoon ci sëriñ bi ne ko dama bëgg a doon boroomi may ku yàlla may. Sëriñ bi ne ko bindal mooy mu bind ko. Sëriñ bi ne ko tàllalal maska gi mu tàllal ko muy may. Sëriñ bi ne ko ku bàyyi lii ñëw, ku bàyyi mooy yàlla am ay may. Loolu moo tolloog la mu waxoon rek ne wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. ba ca topp nag daa wax ne Sëriñ Tuuba daa waxoon ne na ngeen sàkkoo am fa seen boroom la nga xam ne du ko jox ab yéefar du ko jox ab saay-saay te mooy ngërëmal yàlla. dénkaan bi ci topp moom bu mat a jàpp la. sëriñ baa ngi ciy leeral ci mbirum jëw. daa wax ne Sëriñ Tuuba bi mu jugee Jolof jëm Njaareem daa am ku leen romb daa di laaj ñi ànd ak sëriñ bi ne leen ndax amu leen ku leen romb fii, mooy nga romb am mbooloo rek di leen laaj ba xam kenn romb leen fi. ci ñi àndoon sëriñ bi ne daa di koy tontu ne ko ki ngay laajte du ko gàtte ñu la. sëriñ bi ne ko nii ngeen di yàq seen mbokkum jullit, ne ko demal ba gis ko jéggalu ko, lu ko may bu ma fekkaat fii. loolu mu ko wax nag ne ko demal ba gis ko jéggalu ko, lu ko may bu ma fekkaat fii, loolu raglu la. ndax da nga ciy dégg rek ne sëriñ bi moom du ànd ak ku tegewul ci aw yoon, ku wàcc aw yoon. nga xam ne taalibe bu saa yu jàddee rek daa war a gaaw a tuub delluwaat ci yoon wa. da nga ci dégg it ne jëw moom ni nga xam ne am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne moom toll na ne fanweeri njaalo, benn jëw rek moo gën a tar fanweeri njaalo. nga xool nag léegi yonent bi ni mu sore ak Sëñ Tuuba sore seen diggante sore lool. sëñ bu mu ñëwee it na mu ko tarale woon nga xam ne du wax ji rek waaye barab yu baree bari dana fay wax jëw na mu diise ak nu mu yombe. kon ñun ñi ñëw ci ginnaaw sëriñ bi te yàggul lool, suñ digg ak sëriñ bi yàggul lool, war na noo xam bu baax a baax ne nam tolloon ci jamono yonent bi rek ak bisi bi ñëwee feddali ko ba léegi dara wàññi ko ci. li ci yéeme daal moom mooy bari gu bari lool ci jamono ji ba mujj kenn du ko jàppe dara.